Dieng salaamaaleykum. asalaamaaleykum Babacar maa ngi leen nuyu di ziare di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp ci RFM. jërëjëf yow kilifa nga ci PDS bokk nga ci adjoint Abdoulaye Wade yi ci parti boobule nga nekkoon candidat mbootaay gi ñuy woowee wàllu Sénégal ci élection yi ñu weesu ci falum maire yeeg président conseil départemental yi ville Pikine di maire bu mag bu Pikine ca nga doon jongante waale itam fi nga nekkoon maire di Djiddah Thiaroye Kao waaye foofu lañ laa gañe nga nangu ko waaye nanguwoo li nga xam ni mooy gañe gi Timbo gañewaat Pikine ba ngeen yóbbu clamé ci kanamu yoon njëkk fu clamé gi toll. mais jërëjëf balaa ma ci dugg dama bëgg nuyu ziare bu baax a baax ndokkeel toute la communauté mouride ñaanal sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér yàgg ñu jiite ci màggalu Kazu Rajab bi ñu nekk tey di ziare bu baax a baax donc mboolem njabootu Sëriñ Fàllu Mbàkke ñaan yàlla donc ñu dem Touba ñëpp ñu dem ak jàmm ñu bis ak jàmm. Pour dugg ci sa question bi donc effectivement score ville de Pikine xam ne commission départementale de recensement des votes dafa déclaré Timbo vainqueur da ko def ci ay wuruj ak ay njuuj njaaj yu bari yoo xam ni donc dañ ko gis moo tax donc ñeenti coalition yi nga xam ni ñoo nekk opposition département de Pikine ñu lëkkale suñu doole pour dàq résultat yooyu ba clamé ko ci yoon nag loi may na ko 1 mois pour mu mën a juger normalement mercredi incha allah la ñuy yaakaar verdict bi mën a ñëw wante tam am na benn disposition ci code électoral bi bu leen di may si weer yi buñ ko matalul ñu mën a dem ba ñetti weer wante yaakaar nañu comme que yeneen recours yëpp yi nga xam def nañ ko cour d'appel ñu ngi koy vider ci semaine bi jàpp nañ ni fii ak àllarba bu soobee yàlla donc cour d'appel de Dakar dina wàccoo ak li ko yoon sant daal di ñuy delloo sunu victoire comme ni nga xam ne noonu la génnee ci PV yi jóge ci bureau de vote yi. justement lan ak lan ngeen joxoñ ni moo jaaduwul mooy ndëngte ci wot gi. alors kooku dafa am solo trop question bi nga posé parce que Sénégal ñëpp dañoo jàpp gëm ni élection Sénégal kenn mënatu koo sàcc loolu nag. li xew Pikine donc wane le contraire wane safaan wi parce que dañ fa bari ay lëbëj yoo xam ni donc président Macky Sall ci boppam moo ko soxe pour mën a foqarti sunu ndam ci biir département de Pikine biñ ci jëkk bi nga xam ni kenn mënu ko woon a xalaat mooy li nga xam ni dëkk commission départementale de recensement des votes da koy génne mu wuute ak li génne ci procès verbaux yi te kooku dañ ci am ay firnde ndax le président commission bi wax mu génn ci PV bi génn ci commission départementale de recensement des votes ñu am suñuy PV yu jóge ci bureau de vote yi président bureau de vote yi signé ko Sénat signé ko représentant parti signé ko ñu gis ni foofu am na lu mat juróom-benn fukki bureau yoo xam ni coalition Wallu la fa am dañ ciy wàññi tuuti coalition Benno Bokk Yaakaar la muy am ci bureau yi ñu ci yokk par tuuti mais tuuti yooyu boo ko sommee ci 617 bureaux de vote yi nekk département de Pikine dafay nekk pratiquement plus de 4000 voix yoo xam ni gars yi dañ ko wuruj ci biir élection yi te loolu ay PV yi ñu déposé cour d'appel da ko firnde beneen bi ci nekk mu am ay score yoo xam ni boo jëlee ñi voté ñëpp muy li ñuy woowee les suffrages valablement exprimés nga méngale ko ak le total des 6 coalitions yi nekkoon yi doon jogante dafay waroo ci misaal buñ ne 200 électeurs ñoo voté valablement nga xool 6 coalitions yi li ñu am day nekk 250 voix juróom fukki baat yooyu ñu ni fan la jógee loolu day wone wuruj gi nga xam ni dañ ko doon def ñu génn ko ci beneen aussi bu garaaw mooy ay coalition yoo xam ni bokkuñu woon ci jongante ci scrutin départemental bi ku mel ni Yewwi nga xam ni ministre de l'intérieur ci boppam moo xeex ba cour suprême pour que Yewwi ñu mën ko génn ci listu département Pikine ñu gis am ay communes yu bari yoo xam ni donc dañoo dugal seeni bulletin
ci scrutin de ville bi bañ am fa ay score yi saay mu nekk ay score yu am solo sax ñu ne lii façon wuruj la boo xam ni dañ ko defoon pour wàññi baatu opposition bi. mais yéen foo leen nekkoon ci commission départementale woowee nga xamante ne da ngeen jàpp ne liggéeyam jaarut yoon signé ngeen PVB wala da ngeen ko signé sous réserve. waaw bañ ko signé tamit dañ cee mentionné wuruj yi yëpp xam ni am na ci parce que effectivement gis nañ ko wante président bi dafa ni boo d'accordul defal say réserve ci biir PV bi mu dem yooyu tamit suñu représentant def na ko donc PV bi nga xam ni donc déposé nañ ko ci cour d'appel ma nga fa mais pareeguma des na également yeneen façon wuruj yu rëy rëy boo xam ni Sénégal kenn du ko gëm mooy ñu amul carte électeur mën a voter te loolu dañ ko gis particulièrement Pikine Nord. seen représentant yi fan lañ nekkoon ba ñooñu amuñu carte d'électeur ñu ñëw voter te ngeen am représentant ci biir bureau de vote yi. waaw boo dégloo ma expliqué la nu mu demee carte électeur yi nga xam ni dañoo desoon ci commission de distribution des cartes d'électeurs ñu fanaan ci mairie Pikine Nord te waroon a fanaani à la sous-préfecture moom le président bi di jox le maire Diarra dama koy joxoñ ak ñi ko wër ñu wër ay booy di leen fay 5000 10 000 takkal leen masque jox leen carte électeur ya desoon ci biir commission ba ñu dem voté ko xam nga loolu firnde buñ ci am ñenn ci ndaw yooyu nga xam ne dañ leen waroon a fay 10 000 francs yi ñu waxaale woon ñu fay leen 5000 ñoom ñoo rebellé wu ñëw signalé ñu ko ba pare ñu def ko ci voie d'huissier bi mentionné leen ñenn ci sax wax nañ ban tour la ñu voté alors que ndaw yooyu amuñu woon carte électeur pour mën a voté beneen façon wuruj encore bu ci nekkat président de la commission départementale de recensement des votes mën a taxaw ni am na fukki PV yoo xam ne dañ ko réer amu ko PV yooyu bañ laajee Sénat tamit nii amu ko tu te rends compte ce niveau de négligence bi nga xam ni donc moom la ñu. mais Cheikh Dieng li nga fi expliqué nii yëpp est-ce que doy na pour gagner itam ñaata la gars yi rawee déjà. 1906 voix kese li ñu porté réserve ça porte sur 12 943 voix yoo xam ne ñun leer nañu ne benn bu ci nekk bi mu wax ni si juróom-benni wuruj bu ci nekk rek doy na pour coalition wàllu mën a delloo victoire am parce que lii suffrage yi génne ci bureau de vote yi kese buñ ko delloo woon wàllu Sénégal li ëpp ci Benno Bokk Yaakaar ñu wàññil ko rek dañ leen di rawee plus de 2000 fois muy wane ne kon wàllu Sénégal dafa am donc ndam lu leer a leer bu génnee ci bureau de vote yi ñu dëpp résultat yi à partir de la commission départementale de recensement des votes loolu moo tax ñeenti coalition yi lëkkale seen doole gis ni lii jaay doole la boo xam ne président Macky Sall ci boppam moo ko soxe bëgg ko teg ci askanu département de Pikine parce que suffrage universel dafa nekk loo xam ni dafa am solo ci am réew parce que nag waa Pikine mënuñoo d'accord Sénégal gépp mën a tànn seeni maire ci anam bu leer Pikine moom président Macky Sall ni xañ na Cheikh Dieng ma fa nekkoon candidat dafa nekk bokk PDS mooy ci PDS ñu transhumé ko lu bare bari mu bañ a bañ téye fi mu téye ci ak ngorom mu ne kon dinaa ko sanctionné ci li mu toog fidèle au PDS loolu nag askanu Sénégal sax moo ko dul nangu. mais askan wi ngay xamante ne wa ngay naan war koo mën nangu na teggi la ci mairie bi nga xamante ne fa nga ne. waaw xam nga loolu moom ñaari scrutin yu. waaw mais ñooñu aussi bokk nañ ci ñuy voté ci département bi. ñaari scrutin yu bokk la boo jëlee Jidda Thiaroye Kaw coalition Wallu moo ko rawee plus de 1200 voix c'est par rapport à la coalition Benno Bokk Yaakaar donc la question ne se pose pas de ce point de vue là. léegi yow nan ngay perte Jidda Thiaroye Kaw maire bi nga xam ne jiite nga ko ay at nga perte foofu di clamer ville bu Pikine. alors est-ce que itam du tendance bi am foofu yëpp moo yegg rek ba ci wàññi xob yi ci ville bi. absolument Pikine Nord bi ngay wax noonu est-ce que loolu rek mën na laa tax a gagner. absolument pas parce que Benno Bokk Yaakaar boo xoolee dafa perte Pikine dans son
ensemble résultat yi bu ñu demee yoon wàllu moo gagné 5 communes sur les 12 communes li ci des gëm sa bopp gagné ko Benno Bokk Yaakaar doo ko gagné 4 communes seulement alors loolu mooy les résultats yi génne ci bureau de vote yi muy wane ni Benno Bokk Yaakaar donc dafa minoritaire largement là pour preuve bi ñu demee ba ñu dañuy installé Timbo dañoo obligé dem utiliser l'arme de la corruption ci parti yu nekkoon opposition en particulier gëm sa bopp jënd leen am nañ ay information si ñaata lañ ci def yaa ngi jibal ay tuuma yu garaaw de yu garaaw mais yu ñu am aussi ñu am ay firnde parce que ñenn si ñoom ñoo ñu ko wax mais est-ce que wax la war naa tax ngeen mooy ci naan ay corruption la ak yenn tuuma yi parce que vous n'avez pas de preuve tangible parce que information rek nga fi waxagum. d'accord ci loolu. d'accord dama la koy wax nag information yu leer yooyu dañ ko am que ni. y a eu l'arme de la corruption pour que ñu jóge opposition gëm sa bopp xët ndégalu seen dirigeant de parti muy Bougane Gueye Dany pour mën a dem jàppale ji Timbo sur les. mais est-ce que amuñu droit bi aussi. yéen waru leen mën leen dénier ce droit de voter pour qui ils veulent. am nañ droit bi amuñu droit bi mais le fait est là que l'arme de la corruption a été utilisée. loolu PDS bi mu nekkee ci nguur gi daana ko def itam de. wala daanañ jibal tuuma yooyu. waa xañ na peut-être. loolu xañ na bul bee tourné rek waaye. xañ na peut-être yéen ñëpp a yem yéen ñi politique. non jamais. xañ na xam nga nag bu ñëpp yemee rek am ñu génne seen cër man bokk naa ñi nga xam ni donc yenn pratiques yi dans la politique dama leen di condamner fermement et pour preuve wax fa dëgg yàlla bokk na si am na si ñi nga xam ni déggal nañu bëggaan ñu ñëw. la preuve boo demee Guédiawaye am na conseiller PDS suñu wax ni dañoo dem fekki Aliou Sall ngir jéem a galgal Ahmed Aïdara ba sax Laye Wade yabal ay délégation keroog ba coow la jóge Guédiawaye ngir conseiller PDS yi bañ a fekki Aliou Sall du noonu. bokkoon naa li ngay ŋàññi ni waa PDS def nañ ko Guédiawaye. bokkoon naa si ñi Ablaye Wade yónni daa fekk ni foofu loolu amu fa lu fa amoon mooy un manque de concertation et de communication diggante le maire Ahmed Aïdara ak les conseillers du Parti démocratique sénégalais biñ ci Ablaye Wade yónnee dañoo dem waxtaan ak suñuy responsable ya fa nekk waxtaan ak Ahmed Aïdara fexe ba boole leen ñu nekkaat benn loolu mooy li nga xam ni donc moo xewoon Guédiawaye mais y avait dara lu jëm ci corruption yow li ngay wax parce que si ça concerne le PDS amul corruption bu fekkee ne ñeneen la corruption. mais parce que dama cee am lu leer. mais est-ce que ñeneen ñi aussi lu ñuy wax aussi leerul. man li ma leer man laa la mën a expliquer li ma la mën a expliquer mooy ni au niveau de Guédiawaye ba ma demee waxtaan ak suñu responsable waxtaan ak Ahmed Aïdara gis naa ni ñàkk communication moo fa amoon Ahmed Aïdara demuloon waxtaan ak ñoom à temps et suffisamment ba ñoom aussi ñu nekkoon ci position boo xam ni dañu ko waxtaan ak ñun duñ ko jàppale loolu rek fa amoon. mais jàppale waa Benno. loolu rek fa amoon une fois que maintenant léegi le fil de la communication est revenu et donc loolu c'est un problème qui est dépassé fi ñu toll. xëy na lay wàddu woo la ne la sax bàyyil yëf yi mu sedd am déet ginnaaw fan yi da ngeen a jubóog Macky Sall. jubóo ak Macky Sall moom amut PDS maa ngi koy wax ci kaw réaffirmé ko PDS mi ngi ci position ba mu nekkoon démb ak barki démb ci position opposition par rapport ak Macky Sall. da ngay weddi Doudou Wade. non Doudou Wade mosul wax loolu Doudou Wade li mu wax ak li nga xam ni moom la. yenn interprétation tendancieuse yi am dans la presse. lu mu wax Doudou Wade li mu wax c'est très clair dafa rappeler li nga xam ne mooy ouverture parti démocratique sénégalais au dialogue dans le champ politique loolu Ablaye Wade moo ko waxoon depuis juillet 2013 réunification boobu Ablaye Wade bëggoon en 2013 Macky Sall da koo dàq kon duñ bàyyi tey. heure boo xam ni kuy xaar. léegi nag nooy def ndaje Massalikul léegi nooy def man ndaje Massalikul Jinaan geek ndajem Palemaak tuddee stade beek kaddu yu sedd yi Macky Sall di jëmale ci yéen ak Laye Wade. loolu doo ko boole ci njàngat gi wala. kay. Massalikul Jinaan dafa nekk loo xam ni donc xalif général des Mourides moo ko soxe woon Ablaye Wade nungul ko ko ba teg ci dem seeti Macky Sall pare. te Macky Sall ak Ablaye Wade boobu lañ gëje
ci ay communication kooku dama la ci wax lu leer. palais kon ñi dem palais gi moo ci tegu. waaw moom laa la wax. dama ni dem palais bi mooy dernière communication. attention de xëy na Laye Wade buy wax ak Macky du ngeen ko yëg itam. waaw mais li ñu yëg mooy li nga xam ne Abdoulaye Wade dañ koy waxtaan ak moom li ñuy waxtaan ak suñu biir parti xam nañ ko te xam nañ ni lépp li nga xam ne day nu mu tudd interprétation tendancieuse amul. Je dis et je réaffirme de manière très claire tey fi ñu toll parti démocratique sénégalais li nga xam ne moo ko ñor mooy ñu toppatoo assemblée delloo ko askan wi pour imposer au président Macky Sall une cohabitation au-delà du 31. Plus clairement, du 31 des retrouvailles exclues. Les retrouvailles sont exclues entre le parti démocratique sénégalais et le Benno Bokk Yaakaar et APR et le président Macky Sall. Malgré attitude bi nga xamante ne ñenn ñi ni Doudou Wade apprécié nañ ko ci Macky Sall. waaw te ñoom ci seen wàllu bopp exclu ay retrouvailles. man mii sama bopp taxaw naa félicité président Macky Sall ci li mu tuddee stade du Sénégal bi président Abdoulaye Wade kooku nit ki bu defee lu baax du tee nga ne ko def lu nga baax jërëjëf mais ça s'arrête là ça s'arrête à tuddee na stade bi président Abdoulaye Wade félicité na ko ci nungu na ko falayam le reste il y a aucune autre implication politique bu ci nekk. doo gone ci politique te nga def attention ci li ngay wax. moo tax ma lay wax lu leer lu tolloo ak li nga xam ne mooy les positions officielles du parti démocratique. fi ñu daanelee mooy ba tey ci Doudou Wade ak lim ni parti bi ëpp doole ci opposition bi Pastef la waa Pastef sax ñi ngi reetaan naan Doudou Wade li muy wax nii lu mu noo gisee wax jooju kuy pay ci opposition bi ci parti yi. déedéet Doudou Wade waxul loolu Doudou Wade dafa ni parti démocratique sénégalais mooy parti bi ëpp doole ci Sénégal boo koy xool parti par parti c'est vrai. loolu laay wax ba xam li waa Pastef di leen ni Doudou Wade li muy wax ni kenn xamul waxi lu mu naan PDS ëpp doole Pastef. yéen wul maanaam xam nga loolu da nga koy méngale rek tey ci ni coalition yi demee élection parce que nag fooy nattee parti mooy élection Pastef ak dem na ci élection yi dans la coalition Yewwi ñu nekkoon 4 ou 5 grands partis yu ci nekk ñu am 700 000 voix PDS ànd ak daanaka tekki rek lañu àndal ak acte ñu am 400 000 voix kon tey élection locale yi bu nekkoon ay élection présidentielle nga jël 700 000 voix yi Yewwi am nga séddale ko entre les grands partis ya fa nekk ku ci nekk environ 100 000 voix lay am. boo jëlee 400 000 voix wu coalition wàllu bi daanaka parti démocratique sénégalais moom nga naan 350 000 voix yi moom moo ko ci génne. mu doon kon bu ñu nekkoon ci dans une perspective d'élection présidentielle kon PDS mooy dem au deuxième tour contre le candidat Macky Sall de Benno Bokk Yaakaar. bi am 41 candidat lay doon ,2%. de dama ne boo nekkoon une perspective d'élection présidentielle le candidat de Benno Bokk Yaakaar Macky Sall lay doon à ce moment-là kon PDS mooy dem au deuxième tour contre le candidat de Benno Bokk Yaakaar. jërëjëf Cheikh Dieng jërëjëf Cheikh. mais ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ma ciy profité vraiment donc di féliciter encore di renforcement de l'opposition bi nga xam ni am taxawal nañ ko ci biir département de Pikine mu nekk ñeenti coalition yu taxaw jàkkaarloo ak président Macky Sall. yaa ngi xala Pastef te ñoom Ousmane Sonko ñëwoon nañ fa di la jàppale. ci lii ngay kalaame mais xale bu dootuñ fa ñëw de dama leen di féliciter parce que coalition de parti bi justement Yewwi mi ngi ci et c'est l'occasion de féliciter Cheikh Dieng ñu ngi lay gërëm sant leen